Giant TV. Giant TV. Télé Biller. Giant TV. Télé Bouwouf. Giant TV. Télé Bivinek Askanui. Giant TV. Télé Bimingo Gien. Giant TV. Giant TV. Giant TV. Giant TV. Yeah.
ci bokku julli dem deram bu ca tek lo xamne bëggo ko ñu tek ci xam der alalam bu ca jëf lu ko neexul deraata wi tam bu ko toor neena mi ngi dem ka seen deegal ni amul benen boor bu ci wara jaamu jaamu kay jëri ñak jaamu kay lor lulul borom bi tabaaraku ta'ala bi ñu ko bolé kenn borom bopp nak moy borom suuf moy borom asaman ñu gam seen deegal ni sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jaamu bi yalla te moy ki nga xamni borom bi tabaaraku ta'ala moko tan rewal gogo am mu ci gogo yalla nek ci yonante bi ak ay sahabam ñi nga xali ñoy borom mu matal bu ñu wara benen ak ñi nga xali ñoko top yeb lool nak yalla bu mu deñ ma fa tabal khatru wa nada fen tawal di tokantal di gatti ay wame lool yalla bu mu deñ ci yonante bi ak ay sahabam ak bi lib yeb amma da'u ayyuha an-nas ittaqullaha واعترموا حقوق إخوانكم المسلمين وتبوا عن أعراضهم كما تزبون عن دمائهم وأموالهم ينادون تركي برانش بكي فيدي من يرغى يلا تغير ورمال حق سين بكي بلدي مين نيومل سين تاني بلدي رفتل سين تاني بلدي رك سين بلدي تاني بلدي كم نيجر ورا نيومل سين تاني ak seeni awal ay yaa muslimoon fasafina daa'ul qayb wa daa'ul namima yeen gi li di ciw na ci lool jangoro ji nga xamni mom lañuy wax jangoro yi jew ak jangoro jo gi nga xamni moy jangoro yi na ba su seeni bu yaqku dekk bu yaqku keur bu yaqku fami bu yaqku ñaar yoy ko yaqku jew ak rambaaj لقد صار بين كثير من المسلمين داء عزيمان لكن السلامه منهما يسيره على من يسرها الله عليه من السيونا لو بري في جلدي نياري جانغور يباك يويو كي موي جو اك رامباي نانا وايي نك موتي تي يومنا لول تي كو خاني يالا جاب نالا بو موتي ايها المسلمون fasafina daa'ul ghaibati wa daa'ul namima siw na ci lool jangoroy jew ak jangoroy rambaay amma sey ko ko wa zikrul insan al ghaib bima yakra an yaskura fi min amal wa sifat fa inna kathiran min an nas sara amuhu fi majalis an ya'kula lahm fulan wa fulan fulan fihi kaza wa fihi kaza وما ذلك لو فتصل لرأيته هو أكثر الناس عيبا وأسوأهم خلقا وأعظمهم أمانة أي يمتلدي نيالي بري أما جمي جنبور جوتي وقتو مواري نتودو سمبك كل كيف وقال نيكوكو كيف وقال نيكوكو بقوكو كل مطلق نتودو موخم كفل موخم ملوات mo xam jëf la jëmul jëf té bëggum ko wax wala mëla mëla waxan waxani bëggum ko wax loolé nga diko tuddu fu mu nekkul loolu moy jëw fa ila néna lu bari ci nit ñi nak dañu mu julli seen yitté yépp té garam place yi ñi lekk yapp nit ñi ñi yépp yapp nit ñi té loolu lek yap nit ñi te yalla mo na waxal ni jëw moy lek yap nit andak lolu lepp kat boku gëstu woon mom ci bopam dang ko fekk muy ki gëna bari ayub ci nit ñi gën ci jaw jikko gën ci doy di ëngal wa in musila hadha rajul yakuna mas'uman ala nafsihi wa mas'uman ala julasaihi لأن جلساء إذا لم ينكر عليه صار شركاء له في الاسم وإن لم يقل شيئا مي ناكي ديف لولو دا فا نيك دي غاف نيال بوبام نيك دي مصيبه غاف نيال نيامو توغو لول ناخ نيامو توغو لول بو فكانت لي موي واخ ويبي وونو كو گندي كو تي داني بوكا موم باكار با دونت لي نيو ساخ واخ ني دار ايو المسلمون لقد صور الله الإنسان الذي يختاب إخوانه المسلمين بأكسه صورة
مثل ما يأكل لحم أخيه ميتا ويكفي خبان أن يجلس الإنسان على جبة أخيه يقطه من لحمه ويأكله. نرى يدلجي برامي تبارك وتعالى دفا ملل فينا خلي دفا يجو أي بوك جريتم يلا ملل نكو دن جاي نياوي ملوكان كم لنا خلي لكو ملل تيكو خلي دفا يلكم يأكم بوكم نينا دانا لدو يمو أمبان دانا لدو يسك أمبان نيي توك نيكي توك كي ميتم بوكم دي دفا دي لك سلو الله خيال مثالي ayen dilidi innal wajiba alaykum isa sami'tum man yaqtab ikhwanu wal muslimin an tamna'uhu wa tazabbu an a'radikum ayen dilidi li war nga xani mo war ci nun jamono bo xani degg nga ñi jëw sa bokkum dilli la la war bobé waxuma nga diko deglu waye la la war fofé moy nga téré ko ko koy def nga def ko wata sabu an aradi akhwan ngeen ñongal rebatal seen deru mbokk yi alastum law ra'aytum ahadan qa'iman ala janazati rajul min almuslimina ya'kul lahmu alastum taqubuna alayhi jami'an wa tanquruna alayhi innal ghibata kadhalika tamaman kama qala allah ta'ala wa la yaqtu ba'dukum ba'dan ayyuhum ahadukum ad ya'kul lahma asimaytan fakaraytum mune ay yenn nit ni ndax yenn su ngeen gisal kenn mu taxaw ci neew di dag di lek te neew mbokam mom ndax yenn da ngeen taxaw ci mom bi yenn ñep and na tare ko ko bayyi la ko ko li ton ci limadi da nañu tere taxaw tere ko ko bayyi la ko mune nak teew itam non la mel na nga xamni ko def fekkal le do ko setan bo gisé kuy jéwita foko sétan ci lool comme ni ko rabbi tabaarak wa ta'ala waxe alquran neena wala yaqtu bu muy jow ba'dukum kenn ci yeen ba'dan ñi te dess waaw ayyuhi bu ndax dafa bëgg ahadukum kenn ci yeen am ya'kula muy lek la ma akhri bu yaqwaq mayitan mu def fakare du wo ngeen bañ lool kon yalla mi nga xani mo xam de nga lay jow xam dara jaar bi mu toll nonu la tollal la jow نانا ولا يعدو أن يؤاخب من يختار إخوانه يوم القيامة فقربون إليه بزور الأموات ويقام على الأكل منهم كما روى بذلك حديث النبي صلى الله عليه وسلم نانا دو نكت سوى مواس كيف قلني مدريجو أي بكم يوم القيامة ñu jige ñal ko melaw ñi nga xamni ni ñu la jëwul ñu di ay neew ñu taxawal ko ci kanam mbolo mo xol mo upp mbolo ba mu nekkal forcé ko nak pour muy lek ci yapp ñoy ci kanam yowul xiyam neena loolu moy am nako yaronte bi sallallahu alayhi wasallam solo wala khat marra nabi sallallahu alayhi wasallam laylatul miraj bi khawmin lahu azfar bi lahum azfar min nuhas yahmasuna biha wujuhahum wa sudurahum فقال من هؤلاء يا جبريل قال هؤلاء الذين ياكلون لحوم الناس ويقعون في اعراضهم وقال صلى الله عليه وسلم يا معصر من امن بلسانه ولم يدخل الايمان قلبه لا تقتربوا المسلمين ولا تتبعوا اوراتهم فمن يتبع اوراتهم يتبع لا اوراته ومن يتبع لا اوراته يدله يوم القيامه في بيته ولو كان في بيته يا نبي صلى الله عليه وسلم نينا bako yalla ni ñaané mu and ak jibril dafa rombu aw nit yo xamni seen leya dafa melni ay rabbuy beurem ci ñaw ñoñe na ngay xotti seen kanam ya di xotti seen dënd ya yaronte bi la jibril ni ko wa ñi moy ñam ak ñam do len ko yoro yobal yolo yobal jibril ni ko ñoy moy ñi nga xamni dañ daan lek yaf nit ñi ak de tab ci seeni der yenen bi sallallahu alaihi wasallam neena ay yeen mbollem ñi nga xamni da ngeena gëm ci seen lamagn te gëm goobu du ci seen xol neena bu leen di jëw julit yi bu leen top so seen awra
bo topato awra julit ni awra nak nekul min la tax ngay sol tubay wala ngay wot rek moy awra lepp lo xane nit kan koy neppul mo xam jeuf la mo xam wax la mo xam melokan la awra la lolé bo ko topato bu ko jemo yef ndax jamono bang koy topato na nga xam ni yow ay awra ni ci yow te bëggo ko ko isa siqa anta ya wa dinuka zalimun wa isqa mawdhurun wa irqa musayyin lisanuka la tasqur bihi awratu imrin fa kulluka awratun wa linasi ahyab wa in absalat aynaka ayban fa kullaha fala tunziri ya ayna wa nasu linasi ahyab nena su fekkene beug nga dundu sa ter ndom sa ter lew ëlëk sa lamagne bu di tuddu awre kenn ndax na nga xamni sa lepp wala nek na fi yow awra té nit ñi amna ñi ay lamb kon sa bëgg bu naré tallu lu jëm ci xol awray nit nang ko féré nako yow bëgg jëm ji nga nek amna ay awra kon xol ko bu xol awray keneen néna bu leen top to awray nit ñi bu leen ko top to diko gëstu am wonam ci jëf wala am wonam ci wax bu ci seen nek ndax yoonent bi néna képp ko xane yaangi top to ñaaw té bi nit yaangi top to jëf nit bi won yaangi topato awram diko wunni nala woor ni yalla da nga la gatchel donte le ci sa bir keur la tek gatchel la fatam taw rek yalla gatchel la ci lolé na xam mom ba def ay al muslimu inna kaseeran min ali ghibati iza nuzihu khalu nahnu la nakzibu alayhi huwa ya'malu kaza wa laqad ghala lin nabiy sallallahu alayhi wa sallam araita iza kana fi akhihi ما اقول قال ان كان فيه ما تقول فقد قصته وان لم يكن فيه ما تقول فقد قصته ايين نيت ني نانا ييغا خاني لي اوب سي نيغا خاني دانيو جو سا بولين لا يبير نالين باي لين كي نين دي جو باي لين لي نين دي واخ دان لانا ا نون كاتلو نيكو موكو جيف لامو جيف نانغا ديكو واخ تي نيكو فا لولا موي جو xam ni yanabi sallallahu alaihi wasallam wax nañ ko ne ko waaw da ma sa waraati wax do ñu ne ko waaw tax bu fekente ni ko bu ñuy wax li ñi koy wax mi ngi ci mom nak yanabi ni leen bu fekente li ngeen koy wax mi ngi ci mom booba ngeen koy jëw waye su fekente da ngeen koy wax lo xamne ni nekkul ci mom boole ngeen yaar boole ngeen tan boole ngeen jëw mu leer gom borabi tabaarak wa ta'ala ci jëw moy lan antahiba aqaha bima fihi amma iza khiftu bima laysa fihi fa inna zalika jami'u limasalatayn al-buhtan wal-khiba yaante bi leral ni jew moy ngay ayubal sa mbok ci lo xadi manga ca mom la ngoy ayubale jikko la ca mom wala jefir la ci mom nga diko ci ayubal yaante bi neena lola moy jew waye su fekkene ni neppul ca mom bay inna zalika jami'u lolu dafa bolé ñaari yaxx yi nga xadi mom moy yaxx ñaari yaq yépp la boole té modi jëwga ak narka moy tan wala qad nazal imam ahmad ibn hanbal wa faqaha mazhabu ala anna al-ghibata min kaba'ir az-zunub fa'thuru ayyuha al-muslim minha ya khalna lu wer imam ahmad ibn hanbal kenn la ci kilifay masa'ib al-arba ahmad hanbal anabi مالك سابعي احمد عندك مومو اب فقهاء يبرم خم خم يبوك تي غيرب ياخال نانيو نينانيو جيو موم ميغي بوك تي باكار يو ماغي كون واستغفر بعينك ان اي بخيرك ناغي سوخلا وو سا ايوب وليف ايوب جام وفاتس نفسك هل انت ظالم نغا فستو سا بوك ناخ ياو ليغي واخكي موتيني تامبي فربما تعيب الناس انت اكثرهم عيبا وان كنت صادقا في قولك مخلصا في رزقك فوجدت في اخيك عيبا فان الواجب عليك ان تتصل به وتناسبه وعلى هذا هو مقتضى التوبه الايمانيه وطريقه الاسلاميه نانا نغاي سوخلا وسا ايدي باكو ولي ايدي كنين نغاي گستو سا باكو ولي كاي گستو كنين ndax len koy geust ndax mu ci nga dem bari waana koy ayubal nit ta fek na yow momu ya bu upp ayub fuf ndax bu fekante li ngay wax deug la
ci wax di ngay wax ni da ngay selal kon bu doon deug ci yow da ngay fexé ba jokko mom wéet ak mom ni ko yow day gis na ngay def nangam ak nangam nek na ngay wax nangam ak nangam soko mo nana bayyi day lolu mo gën néna loy moy laye bi lu ngox ko lolu moy laye bi nga xani moy laye mere ngëm yalla moy laye mere tari xat islam fexé ba jokko mom fo xani kenn nekku ba nga xamal ko ay jëf yo xani ni mën lay jëf tan nona nga xam ko waxe mo lu yiw waxe mo tey waxe mo sedd budé borom xel dana xam ni le ko yene yiw bu ko defé mu delu ci ginnaw way bu ko bi libandé diko wax ci mbolo ma wala nga diko siwal lolu doy ndax bari waana ko xam ni ni mi ngi def naka lu non nga téré ko ko terin wa dana tax bu la maté noté terin wa dina tax mu la maté noté kon nak kon alquran ni mu waxe na ngay wote ci walu yalla fi hikmati wal ma'rifati hasana ci xere ak warati bu rafet boy wote jeme ci yalla kon lolu ñu doon wax moy jangore bi nga xamni moy jangore jew amma ta uzanina allati intazara bayna ba'd an-nas jangore ñaare bi nga xamni tasaro na ci nit ñi modi da namima wa hiya an yanghula kalam bayna an-nas فيذهب الى شخص ويقول قال فيك فلان كذا وكذا موي جانغوري رامباي موي توخال اي واخ يوبو با تي نيت نيكو يو ديو ديو واخ نالا نانغام اك نانغام دي با مون توغي بيرف سانغام ياو دونغ لا فا نيكي وول نانغام اك نانغام لا لا واخ نانغام اك نانغام لا لا واخ لول يان كو ديف لي خصد افساد والقاء العداوه والبغضاء بين المسلمين غير نغا جوبلي تي yaq ab digeunte ab duggal ak nono digeunte ay mbokk mbokk yo xamni ni jamma ma sa nek ci digeunte jamma ma sa xaw ci digeunte nga di ñeñ ñaar seen andi gi ñu and da na xaba yaq ko dem te ki bo degeul li la diw di wax dem te kee du ko bo degeul li la diw di wax wa hasa iyya namima allati hiya min kaba'ir sunub li moy rambaaj bi nga xani bokku ne ci bakari man wa min asbab asab al khabr te bokku ne mom rambaaj itam ci sababu mbugalu bammel ak taw mbugalu sawar yaronte sallallahu alaihi wasallam wax nañu la yadkhulu aljannata namam yaronte bi neena du dugg aljana mepp ab rambaaj rambaaj mom yaronte bi neena kenn mu ta tax ba mu dugg aljana yaronte bi sallallahu alaihi wasallam rambuna ñaari armel muni innahuma la ya'zibani wa ma ya'zibani min kabr ay ya amrin saqim tarako alayhima yonent bi da ma sa romb ñaari bammel mu ne ñaar ñi dañu leen di buggal buggal mu reey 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 te buggal mi ñu leen di buggalé kat nekkul sax sant buñ leen santal lu wër manam lu dis ci su islam yi baye ko loolu yeb bu leen buggal ni ama ahaduma fa kana la yastara min al-bawl yeen yi kenn ki dafa nekkal ko xamni bu ma santu ndox manam bu ma san saw du garlu day torno rek dag yete koku day indi mbugalam damel neena kenen ki da dan dox ci rambaaj ay tankam yep du gëna genn yep suba ngol yep limuy waxe mo di rambaaj neena ñaar ñi mbugal ñu leen di mbugal ma seen su ko mbugal kenn te ñaar la ñaar yoyu ño tam di leen mbugal kon de ke ni nga xamni ñaka lablu day tax sey yere du set te bu sey yere sa tut ngay julli la ngay julli julli ko du baax te julli bu baaxul borom yalla man ko bañ yere ni lolé di yaq nak jabu yalla gi néna rambaay itam non lay yaq lu baax loy def lu nekk bo ci duggalé rambaay rek mbolam yu baax ya nga daan def rambaay bu ko dafa yaq comme ni sobe ci di yaq sa jabu yalla ay al muslimin ان الواجب ان لا من نقل اليه احد ان فلان يقول فيك كذا ان يقرا عليه وينهى عن ذلك ين بي لي ليغا خاني مو وار جي نون كيب كو خاني ني توخال نانيو اي واخ نيو سي ياو ني لا ديو ني نا لانغام اك نانغام اك نانغام لا لا وار مو ليغا تيري كوكو بان كو ديبلو ني كو گومبالا ليغا واخ دارا دي دك وا بو دون كوي واخ كو ني بو ني جابيت dim ci rambaaji la yow de sa waji la mu la do wax nga ne ko bu ko fi waxe
ki rambaaj day nekk li bu amul ku mu nekk lamp rambaaj nee na na wattandiku way yaxsari minu maanaam na nga wattandiku kooku kooku nga xam ni moo ñëw naa la yow diw wax na ci yow nangam wax na ci yow nangam wax na ci yow nangam na nga ko teree li muy wax na nga ko teree na nga ko weddi te itam na nga ko moytu ndax li tax mu ne na nga ko moytu ni mu toxalee ay wax indi ko ci yow boo ko dégloo bu bàyyi dana jóge fi yow toxal ci yow ay wax yoo xam ne ni wóorul ko yóbbu ko ca keneen rabbi tabaraka wa taala nee na wala tuti kulla allafin mahin amasi masain bi namin nee na kul topp mukk giñaakonte kat rambaaj ka gën a mën a rambaaje bu ñëwee da lay giñal ci yàlla giñ naa ci yàlla wala barki sëñ bi wala nangam giñ la lay giñal te la mu lay wax dara du ci dëkk rambaaj koo ko fekk làmmañ gi day neex làmmañ gi day neex ci bu nekkee ci mbooloo wax gi yu wax gi neex ak dindiku la fay nekkee waaye su weetee ay kalaasam wax ca mu doon wax du ko ka wax kon loolu nañ koy mooy moo tax yàlla ni bul topp képp koo xam ne giñaal kon di rambaaj la ki nga xam ne ni ku doya di la bay rambaaj nee na borom jikko ju bon borom jikko ju doya di ku ñàkk pas-pas tong mooy am jotu dem rambaaj yi nii fekk nit ki nga xam ni jëwaakon lay doon jëwaakon la ndax la muy wax ka mu koy wax nekk nekkul masaa indi nami ni kii def loolu nag doxaakon la ci rambaaj itam ma ko xanaa la wa iyaakum li mahasin al akhlaq yàlla yàlla dëppale nu ak yéen ci jikko yoo xam ne jikko yi ragal la wa saari al amal yàlla yàlla dëppale nu ab jëf yoo xam ne jëf yi ragal la wa jannibna masaawi al akhlaq yàlla yàlla musal na ci ñaari jikko jikko yu ñaaw wa mutraat al amal yàlla yàlla musal na ci jëf yoo xam ne nii jëf yu bon la wa addana siraat al mustaqim yàlla yàlla jubal na ci yoonu jub innahu jawaab al karim moom borom bi tabaraka wa taala mooy ko tabe gi mooy ko tedd gi mooy ko baax gi sallallahu ala sayidina muhammad na nabiyul ummiyya wa ala alihi wa sahbihi wa sallama kon loolu mooy li doon jottali di siyaar nag kilifa yi diine yëpp ku fi kilifa diine nekk moo xam kilifa diine nga nekk pareexa bi nga xam ne yow nekk ca bopp ba ku mu dor ku ne noo ngi koy siyaar di ko ñaanal yàlla njaboot gu mu jiite yàlla bu mu am ñoom di leen naqari ñoom itam bu ñu am ca moom di leen naqari ñi jiite ñëpp muy kilifay diine yi kenn ku mu ci doon ku ne yàlla boo am gàcce boo xam daa sama boo ci yow wala nga am gàcce boo xam daa sama boo seen njaboot ñi ngi njaboot yi ñëpp itam njaboot bu ci nekk yàlla yàlla musal na ci gàcce gu sama boo ci noonu wala mu sama boo ci suñuy kilifa noo ngi ñaanal kilifa yi di ñaanal ñëpp di ñaanal itam ñi nga xam ne nii ñoom la yàlla dogal ñu yore état bi te ca bopp ba moom fi ñuy tuddee chef de état saa boo nee nag ni ngi gërëm chef de état te chef de état bi mooy Macky Sall keneen jaar fële nii waxi politique lay wax waaye képp koo xam ne nii yaa ngi ko jàppee waxu politique seetal ba xam sa kilifa ba nga yaakaar mas naa gërëm président wala nii bu fekkente ni mas na ko gërëm nu bokk ci ñi ngi gërëm di ñaanal président lépp loo xam ne ni mi ngi koy yéene ci réew mii yàlla may ko kattan boo xam ne dina ko def te mu àtte ko nag ci sunu bopp na ma ko àtte ci sunu bopp li nu koy àttee ci sunu bopp ñun ñii kenn ku ci nekk boo sañee sa kër mooy dàq ci dëkk bi kenn ku ci nekk ci ñun boo sañee sa kër mooy dàq ci dëkk bi ci noo manalee seen njaboot loo leen wàññee noo leen jëfale chef de village su sañan dëkkam bii mboolem dëkk yi ko wër dëkkam bii moo ciy gën dëkkam boo moo ciy dàq dëkkam ñun de naka noonu doon ak chef de état bu mu doon bu nekk boo sañan sam réew mboolem réew yi la wër sam réew moo ciy gën a kawe sam réew moo ciy gën a baax sam réew moo ci gën a am xéwal bokk na ci nag liy am xel nga am xel bokk na ci xel mu rafet
bo amé imam mu jité la na ngay ñaan imam yalla na julleen di baax ndax bu julleen ko baaxul tax ci julli ko baax kon non koy sant ko gëreum di ñaan ak nga xamni moko fi nekkal fi moy monsieur le maire dina ko sant ñaari yoon benn bi moy dama koy santaleen bokk mepp moole mepp ndax xam ngeen ni bari waane ci dëkk yi nga xamni moy dëkk yi tax yi ño xamni seen imam ñoko gaddul am tebeski noné ñukoy défé xam nañu ni ñu ngeen koy yéné waye nak man ban ba fa la nekk du fi kon nak ka dox sa digënté li yow la ko défal bo rafa tan xal nga xamni ni yow la ko défal kon monsieur maire nga xamni la def at yi yépp ba ci ren mum dox imam bi am tebeski koku ku yéwo ci dëkk bi rek yow la ko défal kon nañu xamni fa tabarakallah nit boko jitalé da ngay fexé ba muy réussir da xam nga ni fu mu réussir rek ci jariñ lay doon liñu nane kuy bot di bëré bu ko ñaané mu daana ñaxané kon yoyu taddu mo doon xotba bi ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa ta'ala ñi nga xal ñi la tuddu moy ayet ñew bu ñu ñew di delu ko delu aada ya udi aidan moy masdar ni aada delu ci na ya udi dina delu ci aidan ak delu ci delu sa di muy dama ko ñom mo tax ni ci defa ay yalla bu bisu mu di tulli yalla yalla nangul nako jaamu yalla buñ ci def yalla nako yalla nangul ñaan ko ci ñaan yalla nako yalla nangul yomb nako yalla nako def ci dara jeel na sallallahu alaihi wasallam xamna dina jaxle nek jaxle ñaka tok ci ma ñaka tok ci digg xoto bi waye famu gëna paratal modi juma nga xane ni lañ ko konté ñaar la wa salaamu alaykum wa rahmatullah wa kullu amrin bi khair sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam waaw ñu dara taw yëkëti won nga do ñaar la juroomi kuur la ci ñi ci bitt juroom ñoo xam dañuy bokk ci juroom ay ci juroomi kuur yu bokk ci bind rek Thank you.
Eso que no es algo que me llega.